salaamaaleykum très chère communauté dal jàmm gars yi sa canal famille 221 TV comme ni ñu koy faral di defee gars yi saa su ne mais gars yi dañoo ñëw ci vidéo bu gaaw taf wax ci ki nga xamante ni mooy Farba Ngom ak li nga xamante ni tàmmal nañ ko gis ci moom foog man jàpp naa ne sax man au lendemain des élections locales kenn dootu gis ni nu mel mais balaa ñu tàmbali gars yi ñu xool tuuti ci extrait bu ndaw boo xamante ni gis nañ ko ci vidéo ci li nga xamante ni jotoon na xew fële ci Mauritanie. Farba Ngom mooy ñëw parce que xaalis la meeting bi ñoo ngi nii salle bi déjà fees na ils ont plus de 300 kii la fees na. ndax da doon distribuer xaalis ou pas mais dañuy xool beneen vidéo boo xamante ni fii ci Europe bi fii la xewee rek dem te ñëw. waa Allemagne vous avez 10 000 euros vous avez 10 000 euros pour seen pré-campagne. waa Angleterre 10 000 euros seen travail ci wàllu politique. lu tax ñu def taxaw seetlu ci vidéo bi mooy ni que jàppoon nañu au lendemain des élections locales bi ñu génnee ci élections locales yi man jàppoon naa ne ñi dootuñu génnee xaalis naan ñu ngi koy jox rawatina mu nekk xaalisu askan bi parce que ma jàpp ne xaalisu askan bi lu tax ma leen dama jàpp ne xaalisu askan bi la xaalis boo xamante ni yow danga ko liggéey mu lew la xaalis boo xamante ni danga ko liggéey ak sa ñàkk pour man non du nii nga koy joxee quoi wala du ci anam yi nga koy joxee quoi mu nekk ay pratiques yu anciennes yoo xamante ni yàgg nañ ko gis ci politiciens yi Farba Ngom nag moom dafa mel ni moom il est le roi du Sénégal Farba Ngom dafa mel ni il est le roi du Sénégal ba tax moom lu ko neex mu def ba tax moom lu ko neex mu doxalee yenn gars yi sax dañu làkkatu mais Farba Ngom moom il est toujours au devant de la scène ak ay liyaasu xaalis di génnee di joxe xoolal alalu bër gi yëpp mu génnee di ko joxe surtout kaawu diaspora bi moo tax may wax kaawu diaspora bi moo tax may wax li may dégg si ay euro mu koy génne naan lii pour parti bi la lii pour parti bee la lii waa ñële la lii mais c'est de l'argent xaalis bu bëri la c'est des millions gars yi c'est des millions c'est des dizaines de millions kooku du xaalis bu ndaw mais Farba Ngom fan la mën a joxe alal boo xamante ni da koy permettre moom fu ko neex mu dem bay génne ay liaas di ko joxe di ko battre pour gars yi di préparer campagne kan moo koy jox xaalis boobu noonu parce que man jàpp naa ne du mbaaxu Farba Ngom rek moo tax Farba Ngom di def Farba Ngom baaxam kese non pour man taxul mu def am na leneen lu tax muy def li tax muy def nag loolu ñëpp xam nañ ko mooy ni que dañoo bëgg a jënd li nga xamante ni mooy carte nit ñi dañoo bëgg a jënd li nga xamante ni mooy baatu askan wi comme nañ koy waxee mais nag gisoon nañ ko fii mooy li mu wax sànq ci élection locale yi ñoom ñu jàkkaarloo ay candidats yoo xamante ni c'est des candidats vraiment jeunes ay candidats yoo xamante ni amuñu sax xaalis bu ñu joxe maanaam bu dul woon sax coalition bu ñu bokk pour ñu génn ci dafay metti mais face à ces valeureux candidats ñoom ils ont échoué te pourtant ñu ngi génne woon ay millions di ko distribuer def nañ lu nekk bi ñuy battre campagne amul lu ñu investir amul lu ñu génnewul ci xaalis mais malheureusement ils ont perdu et je pense bien que cette même leçon va se reprendre parce que léegi politiciens ñu nangu ko ak ñu ñàkk nangu jeunesse bi léegi moo yor mbir yi en main nekkatu suñu yaay yi ngeen doon nax nekkatu suñu papa yi ngeen doon nax nekkatu suñu nijaay yi ngeen doon nax c'est la jeunesse su sénégalaise la jeunesse sénégalaise moo téye politique bi en main te jeunesse bi ma gis nii non du ay liaas su xaalis moo leen di tiital dañ koy encaisser après dem defi li ñu doon avant élection locale yi defoon naa ci vidéo may ne ku ñu jox xaalis ku ne encaisser boo demee ba dugg ci bañ gàcce gi yow yaay xool ku la neex nga votal ko mais ku ñu si jox xaalis ku ne encaissé parce que xaalis bi sa xaalis la xaalis bi man dama jàpp ne sa xaalis la buñ la ko joxee rek parce que danga ko war a jëlal jour élection nga xool candidat bi nga xamante ne mooy le candidat idéal nga dem voter ak moom nga dem voter pour moom ñoom nag fii lekk ñu ngi continuer di nelaw fii lekk ñu ngi jàpp ne askan wi dañoo yeewooguñu ñoom ñooy nax seen bopp ndax ñoom ñoo nekk ci guddi bu bës satagul ñoom ñoo nekk ci gént goo xamante ni jeexagul en tout cas gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi tey di bégg ñëpp di gars yi di nuyu ñëpp surtout nag suma mbokk patriotes yi maa ngi leen di bégg maa ngi leen di char ensemble pour un Sénégal meilleur ensemble pour ñu changer li nga xamante ni mooy le visage de la politique au Sénégal ensemble pour que la jeunesse sénégalaise cette jeunesse bi nga xamante ni si ñun la ñu am ci ñoom la ñu am espoir cette jeunesse suba mu mën a porter le flambeau bi nga xamante ni mooy le flambeau de la politique sénégalaise pour un Sénégal vraiment meilleur respect à vous respectez les gars je vous love